bismillah ci seen émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam-xam. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit di mbokki taalibe ñu leen di siyaare ci kàddu gi Serigne Modou Lo Assirou Touba ñu dikkaat ci seen YouTube bi ñu tudd ASC Production ci téere bi tudd Munawwirus Sudur ladal manasili wa inda duuri. ñu ngi woon ci ñeenteelu jataay bi te ñu dikk ci juróomeelu jataay bi. sëriñ bi wax ne faslu ab xaaj la fil xal bi ci xol. mu ne tahir laabalal fu àndaka sa xol mi ne rasaay diñ ci ay caay-caay wa an lihi tànga làq ko nag bi adrel fadaay di ci gën gaa ngëneeli wajtani tànga wattandiku alxasadu iñaan waru yaa ak ngistal wal kibri ak rëy wala yoqide ak bañ nit taxus danga làq di yaaxaa ak leer. mu ne laabala sa xol ci xeeti caay-caay yépp waaye tanga sànge ko mboolem jikko yu rafet yi mooy ngëneel yi gën ci ngëneel yi. tanga wàccandiku iñaan ak ngistal ak rëy ak bañ nit soo ko defee di nga làq ak leer. amara yaaw ne na ngistal ci boppam nag foofu moom sirkun bokkaale yàlla la asxarun gu ndaw say buhu boroomam mooy ki koy def musaqarun ku ni ndawal lay doon fi abadin ba faw musaqar mooy ku ni tuutal lay doon fi abadin ba faw. layeen foofu du jëriñ alxilmu xam-xam wala la amal du cay ne jëfe ko maariyaan ànd ak ngistal fa mun képp ko xam ne xawaahu làq na ko moom ngistal fal jamaa dajale ne ak doram wala lor yëpp. dana ngistal day mel ni bokkaal yàlla gu ndaw la képp koy def nag ku ni ndawal lay doon. xam-xam ak jëfe ko mënta ànd ak nit ki di ngistal nag mooy li ngay def defoo ko ngir yàlla waaye danga koy def ngir bëtti nit ñi ngir bëgg nit ñi di la tudd wala ñoom wàccuwaay bu la jox. mu ne laa tax su dan bul jublu xayra rabbi tawili ku dul yàlla mi aji borom may fi kulli sëyin ci jëf ju mën di doon maa kulli xawlin ànd ak bépp wax. lakin waaye nag sa tariqahu yoonam boobu moom suñu borom mu tawwalun yoonu gudd la alal ali ci aji kawe ji saadiko ka koy soobu nag mu awalun borom moom xel lay doon waaye ko am yitte lay doon. laa yaqdiru mënut almi kisaalu ko tayel wala lu mu wax riju ak ku bëgg lu yomb ali ci mu awdun mukk lax traka dit muy am ak yedde la arajun ci ay gargar. nee na bul jublu ku dul yàlla mi nga xam ne mooy borom may ci bépp jëf ak bépp wax waaye yoonu yàlla wa nag mu tawal lu gudd la ci képp koo xam ne bëgg na koo sóobu mu ànd ak bépp kattan ak bépp yitte. nee na ku tayal nag ak ku bëgg lu yomb nee na ñooñu mënuñoo yegg mukk faslu ab xaaj la fi lee day ni ci ñaari loxo. mu ne fa bi day ni ci sa ñaari loxo yi yow muridu yow murid bi mooy yow mi namm yàlla rek ittani ba wattandikul tana wala jëfandikoo ko bii ci moom takkun dana nekk musniba di bàkkaar. wattandikul yow mi namm yàlla jëfandikoo sa loxo yi ci lépp loo xam ne day waral bàkkaar. mu ne fa laa taxutu bul jéggi aw tam sa wala ngay laal bul jàpp wala ngay laal wala ngay xëcc wala ngay ñoddi maa lépp loo xam ne yàkkun daa nekk muharraman di lu araam fii sar yi ci sariya haadina yàlla nañu gindi almakini aji jubal ji aji sax ji te mooy yàlla. mu ne wastayin te nga dimbali ko bihima ci ñoom ñaar mooy sa ñaar loxo yi ala taatin ci topp yàlla fii jumlati aw xaatin ci boolem waxtu yi wa saatin ak heure yi. nee na bul laal wala ngay jàpp lépp loo xam ne dafa araam yàlla nañu yàlla gindi yàlla mi nga xam ne ku mu gindi rek nga jub. nee na nga dimbali ko ci topp yàlla ci mboolem waxtu yi ak heure yi.
faslun ab xaaj la fii rijlayni ci ñaari tànk mu ne laa tam si bul dox bi rijlayni ci sa ñaari tànk yi lil araam yi jëm ci lu xaraam bal li fi ne istahin dimbalikool bihima ci ñoom ñaar alal maraamin ci càkkute fi nee na sa ñaari tànk yi bu ci dox mukk jëm ci lu araam waaye nanga ci dox jëm ci li yàlla sàkku ci yow im si doxal ilal masjidi jëm ci jàkka yi laa ila sunu bi déet ngay dox jëm ci bàkkaar laasim taqool mooy nekkal saxal ibadatan jaamu yàlla wamaata nga watniku yanub lépp loo xam ne day waral ak tuub an xaa ci moom wa bihima ci ñoom ñaar nag sa ñaari tànk yooyee laa tam si yenn bul dox illa lima lu dul la nga xam ne xindalaay fa yàlla rusdu ak njub la xatama di ma xameef nañ ko kama si lu mel ni ngay dox li islaay ngir yéwénal diggante nit ñi aw di séddlati wala jokk mbokk wa nax yi ma ak yeneen ak yu niroog yi min saalihatin min la ci yoo xam ne day yéwénal xeet wi kon nee na sa ñaar tànk bu ci dox mukk jëm ci lu araam na nga ci dimbali ko ci li yàlla bëgg nee na ngay dox jëm ci jàkkay waaye bul dox mukk jëm ci bàkkaar te nga taqoo ak jaamu yàlla te wat ndiku lépp luy waral ak tuub nee na ngay dox nee na bul dox mukk ci sa ñaar tànk yi loo xam ne fa yàlla ak njub amu ca dee ci dox di yéwénal diggante nit ñi ak jokku mbokk ak lépp loo xam ne muccuk xeet wi la rawat na ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne façon ab xaaj la fii bat niñ ci biir laa tadduxul bul dugal al araama lu xaraam fii bat niñ ci sa biir wala ma fii di jéej caagee ne loo xam ne subhanahu dafa lënt ba defi ne xin la dagal na ko wilaa fa kullu lekkal alalan lu dagan in arata ndem bëgg nga am tuuti nga topp allah yàlla wa rasul yonent bi yaa asal muti yow mi aji bëgg a topp yàlla wayen wajatuxu ndem fekk nga ko xalaatu day yaa bu ko sànq fu ma yu daxi képp koo xam ne sànq na lekk lu dagan alxalaala lu dagan du yaa sànkeef ko atix toppal bii ci moom rabbika sa borom sa in fax yàlla mi lay dundal mooy mi lay dépassé di la jox minu ci moom allasi yàlla ma nga xam ne ixtada moo la gindi bilaa ni faxin ci lu dut ak nafiq man képp koo xam ne am ma bëgg na rabbahu boromam maa alxaraam yi ànd di lekk lu araam falaa yafatu du texe dëxërañ jamono bir maraam ci càkkuteef nee na sa biir bii bu ci dugal mukk lu araam ak lépp loo xam ne lënt na ak daganam lépp nee na lekkal lu ara lépp lekkal lu dagan su fekkee bëgg nga topp yàlla ak yonent bi nee na saa boo fekkee lu dagan nga sànk ko danañ la sànk yow nee na toppal yàlla mi nga xam ne moo lay jox wërsëg wi nga am te yàlla mi nga xam ne moo la gindi ci la benn sikki sàkk képp koo xam ne bëgg na yàlla ba pare di lekk lu araam nag nee na du texe mukk ci càkkutee fi man képp koo xam ne xabada jaamu na allah yàlla bil xaraamin ànd ak lu araam fala yëkkun dit muy nekk anaadima ci sax waaye mun safi la lu du ak suufe rek képp koo xam ne daa bëgg a jaamu yàlla ànd ak lekk lu araam fu mu toll day gën a suufe di gën a dettu ginnaaw waaye suma waxtu woo xamee ne jàng nga jëm ci xalaalal lu dagan nil te am nga ak texe kon nee na fax tasir gàttalal alal kifaayati ci sa faggu wan tasir te nga dimbali ko bilaa ci yàlla nee na waxtu woo yittewoo sakku lu lew am nga ak texe kon nee na sab liggéey wala sak faggu ci àdduna gàttal ko te lépp looy sakku nga sakku ci ndimbalal yàlla lépp looy sakku nga sakku ci ndimbalal yàlla waaye bañ koo sakkoo sa coobari da am na nit ñi ñoo xam ne bu ñuy wut moom loolu dajee rek jël ko lépp lu la mën a jox alal rek xoolul ndax baax na wala baaxut loolu dajee rek jël ko te mbir mi demewut noonu façon ab xaaj la fii li sanañ ci làmmeñ laasim taqool ak sukuru lay tudd yàlla ak sant ko bi li sanañ ci sa làmmeñ waxaabil ihsaani te nga jublu rafetal bi li sanañ ci rafetal addim saxal tilaawatal kitaab yi jàng alxuraanu karim mu kassiran ci lu bëri bii ci moom salaatan ànd ak julli maa salaam ànd ak sëlmal kasura yu bëree bëri ala ajrin alamina ci diggu borom bi ndeefi ahmad bi ali ci añoñ wa san bi maa san bi ànd ak saaba yi tuxumada santef nañ leen wala tatruka na ta nga bàyyi kullama lépp loo xam ne ay xanaata wóolu nga bi kaw nii ci nekkam xaraama lu aram aw sannanta wala nga njortu ko
dina salam yu dee ci sant yàlla di ko ci tudd di jublu ci ak rafetal di ci wax lu rafet te ci jàng alxuraanul karim di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci sëlmal te jublu dig ba nga xam ne ci la yàlla dig nit ñëpp war lañ ca àtte te nga bàyyi lépp loo xam ne wóolu nga ne dafa araam ak lépp loo xam ne njort nga dafa araam ak lépp loo njort ne dafa araam nga wàcc ko te ba ko fa façon ab xale fii farjin ci pëy na buñ ko xew mooy kanamu góor wala kanamu jigéen laa taqrabu bul jege as sina njaalo walal muqaddamaat du caagi ne yi nga xam ne ñooy jiitu avant ngay njaalo li ma ji baax ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne xóoruhu jigéeni xóoram yooyu day mooy xóoru ay ni ma samaat ñu màggal la wàcte ni watandikul alxurtata jaxaso wal mubaasara ak léewaatoo ajnabiya mooy jigéenub jàmbur maal munaasara ànd ak xool ka nee na bul jege njaalo mukk ak li nga xam ne moo jiitu njaalo yooyu mooy jaxasoo xibaar yu leer jege yantew ba xool ka ak lépp lu xew ci wàllu actualité nationale et internationale ci réew yi waxee ne ak yeneen yu dul yoon ak yeneen ñu dul ñoom xabaar yi seytaane ñooy buuri seytaane di jaxal defal tasawu leen ak soxla wakaana fot bi place bu jege